salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen ñaareelu vidéo ci cours bi nga xam ni moom moo leen di jàngal bureautique ñu tàmbali woon nag kon cours bi nga xam ne moom mooy Microsoft Office Word nag ci fàttali gisoon nañ ci ay notion yu xaw a bari ci cours bu njëkk bi waaye mu nekk logiciel boo xam ne waxoon naa leen ni leen pour traitement de texte la kon sooy bind ay document wala ngay bind CV wala ay lettre de motivation wala sax nga bëgg bind document bu mu mën a doon rek balaa nga koy imprimer maanaam di ko génnee ci feuille faw nga saisir ko maanaam nga bind ko ba noppi ngir nga saisir nag ci Word da ngay soxla lu am solo moom la ñuy wax clavier kon clavier bi faw da nga ko war a xam maîtriser ko xam li ci nekk lépp lu ci nekk nan lañ koy jëfandikoo ngir nga mën a maanaam jëfandikoo logiciel bi nga xamante ni moom mooy logiciel Word kon ci clavier bi lañu fas yéene digg ak yéen tey kon clavier muy nekk loo xam ne moom la ñu fas yéene découvrir loo tey ji incha allah ci cours bi nga xamante ni moom mooy ñaareelu cours bi ci wàllum bureautique ñu fas yéene nag expliquer leen kon benn par benn ci li nga xamante ni moom moo contenir clavier bi kon ñu gisandoo ensemble li mooy clavier mooy li nga xam day am ay touches yu bari waaye am ay parties kon nga gis AZERTY bi foo ko gisee mooy clavier français la kon clavier français moom mooy am AZERTY lay commencer ci lettre alphabétique yi bu doon anglais QWERTY lay doon kon touche yooyu nga gis A ba Z boo ci soxla rek da ngay daal di bës ci touche bi mu daal di ñëw donc loolu moo doon première chose bi ngeen war a xam kon li nga gis ñu couleur yépp lii mooy clavier alphabétique bi maanaam lettre alphabet yi moom moo ci nekk barre bu mag bi ci suuf noonu nii tamit moom mooy la moom mooy wax barre espace donc moom la ñuy wax barre espace yii nii nga gis touche yi nga xamante ni kon dafa nekk en vert moom mooy ay touche yoo xam ni maanaam duñu activé wu par défaut maanaam ay touche lañ yoo xam ne duñu activé wu par défaut donc boo ci soxla am na yoo xam ne da ngay bës touche contrôle pour mu ñëw mooy contrôle mooy bii am yoo xam ne da ngay bës shift pour mu ñëw am na yoo xamante ne alt moo la koy indil kon loolu lu jara xàmmee la kon touche yooyu ngay gis mooy touche yi nga xam ne moo am ay numéro en même temps am ay caractères spéciaux waaye boo xoolee fii à côté lii la ñuy wax pavé numérique lañ koy woowee pavé numérique bi nag moo am numéro yi de 0 à 9 ba noppi am touche home bi muy tekki accueil am yeneen fonction comme page suivante ak page précédente boo xoolee am na insert am na début am fin ak touche de direction yi mooy touche flèche bi jëm gauche bi jëm droite bi jëm ci kaw ak bi jëm ci suuf donc lii ci côté bi clavier bu ndaw bi kon moom la ñuy wax pavé numérique léegi ngir nga mën a jëfandikoo clavier bi nag faaw da ngay bës touche bi tudd numlock nga gis lampe bi day daal di tàkk bii ci kaw donc soo bësee numlock bii tàkk rek nga daal di mën a utiliser kon clavier bi donc am na yeneen aussi touche yoo xamante ne war ngeen ko xam donc bu weesoo touche yi nga xam ne moom lañ leen jàngal léegi ndax clavier bi dafay yaatu koo xam ne lépp loo bëgg rek donc mën na cee nekk donc am na yeneen ñaar touche yu am solo touche bii mooy backspace mooy bi nga xam ne soo bindoon dara bu bëgg koo effacer moom nga war a jëfandikoo bii tamit lépp looy sélectionné lépp loo bëgg a supprimer boo ci bësee rek da koy daal di dindi lii moo tudd delete mooy tekki supprimer bu dee ci anglais waaye am na ay clavier yoo xamante ni au lieu muy am delete nii da ngay gis ñu def ci DEL kese dañ koy abrégé wala ñu def ci supprime SUPPR dañ koy abrégé moom it kon nga jàpp touche bi moom mooy touche pour effacer bii tamit day supprimer donc yooyu aussi ñaari touche la yoo xamante ne yu intéressant la ci nga xàmmee ko bu fekkee da ngay jëfandikoo clavier rawatina nag ñi nga xam ne ay bees lañ ci maanaam utilisation yi beneen bi ci toppaat bu am solo mooy touche bi nga xamante ni tabulation lañ koy woowee moo am ñaari flèche yi bi jëm droite bi jëm gauche donc touche bi ñoo ngi koy woowee touche tabulation
am na yeneen touche tamit home bu jëm kaw am touche bu jëm suuf maanaam home mooy comme tàmbali par exemple tey boo ibbi woon benn document Word boo xam ne lu bare moo ci nekk ci texte soo bësee home daf koy yóbbu ca tàmbaliwaay ba boo bësee end mu yóbbu ko ca fin bi page up moo lay yóbbu page précédente maanaam page bi jiitu page down mooy page bi ci topp donc lii la ñuy wax les touches de direction donc foo déggee touche de direction donc moom mooy gauche droite kaw ak suuf loolu la ñuy wax les touches de direction am na tamit fii ba tey gis nga ci pavé numérique bi yenn saa yi nga gis clavier AZ yoo xam ne pavé numérique bi bu weesoo numéro yi maanaam 0 ba 9 day am signe bi nga xamante ni moom mooy division am multiplication am moins am plus am touche entrée am touche supprimer gis nga amaale insert bi am page up page down ak début ak fin donc lii moom wax naa leen lii mooy pavé numérique donc am na clavier yoo xamante ni nii la pavé numérique bi di mel donc boo ko bëggee activer da ngay bës numlock rek di daal di mën a activer wu sinon da ngay gis ne bouton boo bës du jàll bu fekkente ni activer woo kon li ñuy woowee pavé numérique kon loolu muy lu am solo loo xam ni kon képp kuy jëfandikoo clavier rek war na ko bàyyee xel beneen bi ci topp nag yi nga gis ni maanaam F1 F2 F3 F4 F5 F6 F7 F8 F9 F10 F11 ba F12 lii la ñu woowee ay touches de fonction di ngeen seetlu sax bu ñuy gën a dem ci document Word bi di jàng naka lañ koy jëfandikoowee di nga gis yoo xam ne maanaam dafa am ay raccourci ngir nga mën ko jëfandikoo maanaam raccourci yooyu maanaam ci touche de fonction yi ngay utiliser ngir mën leen a am par exemple ci misaal boo defee F1 mën na nekk add ak yooyu touche bu nekk rek dina am lu muy jariñ ci biir utilisation Word kon ci sa clavier dina am ay touches yoo xam ne moom la ñu wax les touches de fonction kon ngeen jàpp touche yi am F yëpp F ak numéro moom la ñuy wax touche de fonction te mi ngi commencé ci F1 dem ba F12 kon loolu muy lu mat a xàmmee lu jara bàyyi xel mooy tax ngeen maîtriser kon li nga xamante ni moom mooy seen clavier bi ngeen di faral di jëfandikoo saa su ne beneen bi nga xamante ni jar na xàmmee lool mooy yenn touche yi lu mel na contrôle lu mel na touche Windows bi nga xam ni boo ci cliquer da nga gis menu démarrer bi day affiché mel na touche bi moom la ñuy wax touche alt donc bii contrôle la bii touche Windows lañ koy woowee bii touche alt bu mag bi mooy espace bii tamit alt la ba tey Windows bii moom ak nga cliquer sa bouton droit souris ñooy am mooy bouton bii tey bépp boo ñëwoon sa bouton droit de la souris nga jël teg ci benn document def clic droit lam lay jariñ la ngay gis bouton bi di même chose loolu la lay indil touche bi nag moom lañu wax tamit touche contrôle kon contrôle am nga ko fii waaye amaat nga ko fii touche alt am nga ko fii waaye amaat nga fii beneen alt am na sax clavier yu njëkk yoo xam ne fii da gis mu defal la alt GR kon yooyu am solo la bii nga gis ne print screen bi mooy dafay imprimer sa écran kon boo bësee dara rek boo bësee touche bi rek li ci écran bi yëpp lay capturer mel na lu ko photo nga am ko ci comme image am na yeneen fonction comme scroll lock bi ak pause break yooyu yëpp dañ gis incha allah ci biir Word naka lañ ko mën a jëfandikoowee kon yooyu mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ngeen xam ko leneen li nga xamante ni aussi moom mooy lu mat a xam mooy touche bii nga xam moom la touche échappe nag mooy soo bëggee def dara man boo bësee échappe mën nga ko annuler ci gàttal léegi nag am na yeneen yooyu gis maanaam gis nga ay touche yi nga xam ne dafa amaat numéro ci kaw comme ni ko fii amee donc mais bii en plus de numéro yi dafa am ñetti am na yoo xam ni comme par exemple su ma jëlee numéro 1 bii am na benn signe bu nekk ci suuf am na signe bu nekkee à droite yooyu yëpp nag diggante touche shift ak contrôle nga am na yoo xam ne alt GR ngay bës ngir am kon yi nga xamante ni moom mooy diggante touche yooyu dina ñëw en détail lu ñu gën a jàng logiciel bi du Word ngir ngeen gën a mën a comprendre kon naka la ñuy jëfandikoo kon clavier français bi mooy AZERTY waaye naka ngay def ba maanaam lépp loo soxla ci document Word rek
nga mën a utiliser bu la neexee ay yoon yu gën a gaaw maanaam lu ñuy wax raccourci ci sa clavier kon loolu lañ leen indiloon ci seen ñaareelu cours ci cours bii di bureautique ñu fas yéene leen jox daje kon incha allah ci beneen vidéo ba tey ci cours bureautique